benn borom xam-xam limaam Shafii daan wax qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu kam ummatin darasat ashbaahuha wa sarat arwaahuha baynana fi aalami lkalimi qawmun tawallaw li xayin la fanaa lahu saaru bi zalika ahyaan kama shaau dee nag fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi li waykat bi wax rek fa law kaanati dunya taduumu li waxidin la kaana rasulullahi fiha muxallada benn borom xam-xam nee ne quburuna tubna wa ma tubna quburuna suñ bàmmeeli tubna ñoo ngi koy tabax chaque jour waaye wa ma tubna ba léegi delluwuñ ci yàlla mu ne subiqna ila dunya fa law aasha ahluha munina biha min jayatin wa zuhubi Cheikh Ibrahim Niass def ne sax man idan sarafa al aqwamu an dafni jussati baqitu bihi ahya li yawmi liqaayi arab yi dañuy wax ida qulta naam fa atmimhu fa inna naam daynun alal xurri waajibu soo waxee waaw rek matal ko ndax gor su waxee waaw rek nekkaat na bor ci loosam wa illa fa qul la tastarix wa turixana li yàlla yaqula annaasu innaka kaadibu soo xamee ne la ngay wax waaw mënoo ko def fa qul la nel déedéet tastarix nga noppaliku wa turixana nga noppal ñu li yàlla yaqula annaasu innaka kaadibu balaa nit ñi di wax na yow da ngay wax loo xam ne doo ko def benn borom xam-xam limaam Shafii daan wax qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu bëri na ñu dee te seen ngëneel deewuñ ñoo ngi ci kaw suuf ba léegi daanaka suñ waxtaanee tudd leen ngir seen baax ak lañ doon dund yàlla am na ñuy dox ci kaw suuf dafa mel ni ñoo ngi dund waaye dee nañ te fekk ñoo ngi dox ci kaw suuf ndeke dund mooy dund ci yàlla dee mooy dund ci lu dul yàlla ku doon dund ci yàlla ci génne àdduna moom moo ngi dund ba léegi ku doon dund lu dul yàlla même su nekkee ci kaw suuf moo ngi dox kooku dee na bu yàgg kam ummatin darasat ashbaahuha wa sarat arwaahuha baynana fi aalami lkalimi limaamul Baarudi moo ko daan wax mu ne kam ummatin darasat ashbaahuha ñaata nation ñaata doomu aadama ñoo dee ay ati at waaye wa sarat arwaahuha baynana fi aalami lkalimi seen ruuxu yaa ngi rañaan si suñ mbindeefug wax sans bu ñu waxee rek tudd leen li waral loolu dañoo jeexoon ci yàlla te yàlla du jeex yàlla mujj jox leen dund ga muy dund qawmun tawallaw li xayin la fanaa lahu saaru bi zalika ahyaan kama shaau qawmun ay nit lañ yoo xam ne tawallaw dañoo dëddu jublu ci koo xam ne li xayin yàlla mooy xayyu koo xam ne la fanaa lahu yàlla du dee soo jëlee yàlla di ko dund da nga day mujj jël solal la dundam gi moom da ngay mujj di dunduk yàlla gi saaru bi zalika ahyaan kama shaau moo tax ñu mujj di dund kenn du leen fàtte Cheikh Ahmad Tidiane ñaata at la dee waaye tey ñoo ngi koy fàttaliku yonent yàlla Muhammad noonu tamit Cheikh Ahmad Cheikh Alhaj Malick Sy ñaata tant la ñuy tant ci semaine bi di ci fàttaliku Seydi Alhaj Malick Sy ñaata tant la ñuy tant ci semaine bi di ci fàttaliku Cheikh Ahmad Bamba noonu tamit ñoom wali yàlla yu màgg yi nga xam ne jiitu nañ ñooña ba ci Cheikh Ibrahim Niass def ne sax man idan sarafa al aqwaamu an dafni jussati baqitu bihi ahya li yawmi liqaayi man bés bu ma jébbalee sama borom ñu won ma ginnaaw dem baqiitu damay des bi hii ci yonent bi ahyaa di dund may dund ak yonent bi li yow mi liqaa yi ba bés pencum yàlla kon ndekete am na ñoo xam ne dee nañ waaye ñoo ngi dund dañuy wax nag dee yàlla def ko indi ngir ñu koy fàttaliku ndax Luqmaan waxoon na doom ji na nga fàtte ñaar waaye ñaar bu ko fàtte na nga fàtte ñaar mooy la nga defaloon nit ci lu baax fàtte ko li la nit defoon ci lu bon fàtte ko waaye bul fàtte ñaar mooy allah wal mawt yàlla ak dee bul fàtte yàlla te bul sa fàtte dee li waral loolu yonent bi daan na wax kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi ala fa zuruha li annaha tuzakkirukum al axira wala tuzakkirukum al mawt ñaari riwaaye yonent bi nee daan naa leen tere ziyaare bàmmeel waaye léegi mën ngeen ko ziyaara ndax def leen di fàttali dee beneen riwaay bi ne def leen di fàttali àlaxira kon dee dañ ko war a fàttaliku ndax nit ki saa bu fàttalikoo dee fàttaliku yàlla moo tax dee léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne est-ce que mbiru jullit yëpp yiw la su ko yiw jotee xéewal jotee mu sant yàlla ñu bindal ko tiyaaba waaye su ko nattu jotee comme nii day muñ su muñee wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla daal di ko bindal tiyaaba kon jullit amul pertement dee nag fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi li waykat bi wax rek fa law kaanati dunya taduumu li wahidin la kaana rasulullahi fiha muxallada su nekkoon ne adduna am na ku fi mën a dund ba bés pencum yàlla konoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ngi fi waaye nag dafa ñëw dee dafa ñëw pour waaraate benn borom xam-xam nee ne quburuna tubna wa ma tubna quburuna suñ bàmmeeli tubna ñoo ngi koy tabax chaque jour waaye wa ma tubna ba léegi delluwuñ ci yàlla
te dee dañ ko def ngir nit ki fàttaliku yàlla dellu ci yàlla kon quburuna tub naa ñoo ngi tabax bàmmeel yi waaye wa maa tub naa tuubuñu ñaari tub naa yi jinaas taam moo fa nekk ginnaaw jinaas yi ñetti façon la am na taam am na jinaas naaqis am na jinaas muzayyal waaye bii jinaas taam la tub naa ak tub naa quburuna tub naa waaye wa maa tub naa suñ bàmmeel yi ñoo ngi koy tabax toujours waaye nag taxul ñu dellu ci yàlla maanaam dee dafa ñëw pour fàttali nit ki yàlla moo tax mutanabbi daan woy ci woy bi ne léeg-léeg nit ki gis dara yaakaar ne dafa bon waaye fekke lu baax la moo ko xamul yàlla xikma yàlla mooy dawee noonu mu ne subiqna ila dunya falaw aasha ahluha munina biha min jayatin wa zuhubi dafa am ñu jiitu ci àdduna lépp ci jamono yonent yàlla aadama ba léegi su nekkoon ne ñoo ñëpp ñoo ngi dund tey konoon dañuy fees ci suuf si ba soo bëggee dem marché wala nga bëgg a dem sa kër doo yegg ndax nit ñi dañuy bëri wallahi waaye yàlla moo indi xikma ak dee ngir dee organiser adduna bi moo tax mu ne subiqna ila dunya ñun dañoo jiitu ci adduna fa law aasha ahluha ñooñu adduna ca aadama ba tey suñ dundoon munina biha min jayatin wa zuhubi kon kenn du mën a dem kenn du mën a ñëw loolu xikma ga yàlla la yàlla nag xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala antaratul abasi ci shuaraul jahiliya la bokk ku ko gën a jàmbaat ci jamonoom amul parce que moo ngi wax abla halla sa'alti alqawma yabnata malikin in kunti jahilatan bima lam ta'lami waroon nga laaj nit ñi man maay kan boobu moo ngi wax soxnaam sa tudd abla yuxbirka man shahida alwaqa'i annani aghsha alwaga wa ifu inda almaghnami antaratu mooy doomu aadama goo xam ne yonent bi nee ne musuma dégg bayt woy ma bëgg a gis ku woy ga lu dul antaratul abasi yonent bi loolu la wax musuma dégg nit woy ma bëgg koo gis lu dul antaratul abasi ñu ne ko antara lan la wax mu ne antara moo waxoon wa laqad abitu ala tawa wa adhalluhu hatta anala bihi karim al makali dama yendo xiif fanaan ci waaye du ma gore di du ma wane ne damaa xiif ba lekk ñëw ma daal di lekk yonent bi nee ne baytu bi daf ko neex ba bëggoon na gis sax antara ndax baytu bi antara nag mooy wax ak soxnaam si di ko wax soo ma xamul ci sama njàmbaar halla sa'alti al qawma yabnata maliki in kunti jahilatan bima lam ta'lami su nekkee da ngaa réerée loo xamul démb ak sama njàmbaar laajal gaa yi yuxbirki man shahida al waqa'i annani aghsha al waga wa aifu inda al maghnabi konoon ku seede xare ya démb ba ni ab si nag ñeneen dana la nettali man aghsha al waga man damay dugg ci xare bi xeex njàmbaar la wa ifu inda al maghnabi su alal bi ñëwee ñu koy xaajoo ma won leen ginnaaw sama yoon nekkul ci alal maanaa foqalewu barakallah kooku mooy antaratul abasi si njàmbaar yi la bokkoon wala qad khashitu bi an amuta wa lam tadur fi lharbi dairatun alabnay damdami achatimay irdi wa lam ashtumhuma wannazirayni ida lam alqahuma dami antaratu nee ne wala qad khashitu bëgguma an amuta di dee bëgguma dee walam tadur fi lharbi dairatun alabnay damdami ñaari jàmbaar yi tudd ibnay damdami tey bëgguma dee te reyu ma leen xare gi ak lu métti métti il faut ma dajeeg ñoom jaayanteeg ñoom tey bañ génn àdduna ndax achatimay irdi ñoom doon saaga démb walam ashtumhuma te musuma leen saaga wa nazirayni isa la malqahuma demi nee nañ ñeseer nañ ne danañ ma rey te boobu dajewu ma ak ñoom te nag daje naa ak ñoom maa ngi nii ñoo ngi nii xare bi balaa moo jeex ma rey leen mu rey leen ñoom ñaar nee na wala ma raani qad qasadtu uriduhu abda nawajizahu li gayri tabassumi jàmbaar bi def ma seen may ñëw mu xam ne man la mu muuñ te reetaanul xam nga nag léeg-léeg muuñ dana ñëw fekk borom reetaanul fekk daa tiit muuñ dana ñëw fekk njàmbaar a ko waral ndax jàmbaar léeg dana dajeeg nit muy muuñ ngir xam ne kii ni ma ko manee beneen bi tamit tàppet dana dajeeg jàmbaar jàq ba muuñ mu ne wala maara aani ba ma gisee qad qasadtu uriduhu mu xam ne ci moom laa jëm si abda nawajizahu mu feeñal sellam gi di muuñ waaye li gayri tabassumi walaay muuñul ndax xam na man lay dajal kooku mooy antaratul abasi kon xandak moo jiitu mu'tada gazwatu xandak xaaral ma tëralal la waaw وفي السنة الأولى من الهجرة فرض الله عليه الجهاد وبدأ الآذان وأعرس بسيدة عائشة وهي بنت 60 بعد أن تزوجها بمكة وهي بنت وفي السنة الأولى من الهجرة فرض الله عليه الجهاد وبدأ الآذان وأعرس بسيدة عائشة وهي بنت 9 بعد أن تزوجها بمكة وهي بنت 60 وفي السنة الثانية من الهجرة هولت القبلة إلى الكعبة وفيها فرضت زكاة المال والفطر والصوم وصلاة الإيدين والتدهية وفيها أعرس علي بفاطمة وفيها غزوة بدر الكبرى وغزوة بوار وذي الأشير وبني قينقاع والصويق غزوات ñoo am ci sana saniya ñoon lañ ko toftalee ula saniya salisa ba hijra bi jeex